الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، نحن سنت برب تبارك وتعالى دي نيانا النبي صلى الله عليه وآله وسلم دي دلسي في تربين يسمبون دي المعتقد الصحيح الواجب على كل مسلم اعتقاده دي باس بير ñi xamne jullit bu nekk moom la wara fas comme ni ko al-allamatu Barjis rahimahullahu ta'ala tudde téere bi al-mu'taqad as-sahih di pas bi wér ñu junjoon ci jotaay yele weesu am solo gi téere bi am solo ndax pas mooy li wara jiitu ndax borom bi tabaaraka wa ta'ala li tax mu bind jinne ak nit neena ngir ñu jaamu ko wéetal ko moo tax mu bind leen wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun kon li jiitu li jullit bi wara wéral mooy pas-pasam comme ni ko borom téere waxee ci bind li biñ jeexalee bind bi weesu ne wa mimma taqaddama yu'lamu anna hadha at-tawhid huwa awwalul wajibat wa ahammul muhimmat ci li weesu ci lañuy xamee ne lii di weetal borom bi tabaaraka wa taala mooy waree fi jiitu li njëkk a war jaam te it mooy li gën a am solo ci lépp luy am solo tawxid moo ko ëpp solo ne wa huwa alladi laa yaqbalu allahu min ahadin diinan siwaahu mooy li nga xam ne it yàlla du nangul kenn lenni diine lu àndul ak tawxid rek la borom bi tabaaraka wa taala di nangu kon loolu moo waraloon ñu jiitaloon téere bi waxeet ne mboolem duaat yi ak wootekat yi ci diine loolu lañu war a jiital roye ko yenente yi ci seen daawa ndax mboolem yenente yi yàlla mësa yónni tawxid lañu jiitaloon insisté ci lool ba mu wér ci nit ñi ba noppi ndax yàlla du nangu leneen te tawxid wérul kon bépp wootekat loolu moo war a nekk yoonam fexe pas wér buntu bam sa teg gannaaw ba nga xamee ne indi na façon yi tawxid yi di tawxid ar-rububiyya ak tawxid al-asmaa wa sifaat ak tawxid al-uluhiyya mu ne al-mu'taqad as-sahih fi arkaan al-iimaan as-sitta pas bi wér bi jaam bi war a am ci li ñuy tuddee ponki liimaan yi juróom-benn yi al iman di ngëm di jaam bi di gëm borom bi tabaaraka wa taala dafa ami ponk yooyu ñëw ci alquran ñëw ci njàngalem yenente bi sallallahu alayhi wasallam nan la ko nit ki di fase ak nan la ci amee pas bu wér loola la bëgg a leeral fii moo tax mu ne wa min jumlati i'tiqaadi ahli sunnati wal jamaa bokk na ci li ahlu sunna wal jamaa fas mu bokk seeni pas seeni principe al imaanu billah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal ba'thi ba'da al mawt wal imaanu bil qadar mooy gëm gi ñuy gëm juróom benn ponk yi te mooy gëm gi ñuy gëm borom bi tabaaraka wa ta'ala gëm ay malaakaam gëm ay téereem gëm ay yenenteem yi mu yabal gëm lii di dekki gannaaw dee àllaaxira gëm lii di dogal juróom benn yi dina ci ñëw ci ak faram-fàcce maanaam benn bu ci nekk nan la ci nit ki di amee ngëm gu wér pas bu wér ndax am na ñoo xam ne dañ naan gëm nañ ko waaye nañ ko gëmee wérut am ay déviation yoo xam ne ci am ci ñenn ñi ay kuréel yu ci jàdd yoon waaye jullit bi ak ki nga xam ne day askanoo ne ci waa ahlu sunna wal jamaa la bokk te mooy ñi jaaroon ci yoon wi yenente bi sallallahu alayhi wasallam rëddoon moom ak i saabaam moo yoon ci sunnaam dajaloo ci loola naka lay gëmee mbir yi te ñoom seen pas lu ko tënk mooy mboolem lu ñuy gëm dalil ba maanaam ak preuve ba tegtal ba danga koy fekk ci téere borom bi tabaraka wa taala fekk ko ci jàngalem yenente bi sallallahu alayhi wasallam fekk ko ci saxaaba yooyee noonu ñu ko gëmee woon ñoom noonu lañ koy gëmee
bi si jiitu mu ne al imaanu billah gëm gi ñuy gëm borom bi tabaraka wa taala mu ne fal imaanu billah yatadammanu al iqraara bi tawxid alrububiya wal uluhiya wal asmaai wal sifaat wa qad taqaddama bayaanu dalik buñ ne gëm yàlla ne dafay ëmb ñett yi ñu waxoon mooy gëm ko moom borom bi tabaraka wa taala saxalal ko lii di ak rububiyaam te mooy buure gumu buure mboolem mbindeef yi ak bind gim leen bind moom kese amul kenn ku ci ànd ak moom ñaareel ba yeyoo gëmu yeyoo ak jaamu guñ ko war a jaamu moom kese bañ koo bokkaale dara waaye wéetal guñ ko war a wéetal ci ay turam ak melokaanam yépp dafay dugg ci gëm gi ñuy gëm borom bi tabaraka wa taala te nee na moom lañ weesu woon léegi kon ponk bi moom lañ leeraloon ci bind yi paase mu teg ci deuxième pilier ci arkaanul iman muy al imaanu bil malaika gëm gi jullit bi war a gëm malaaka yi ak naka lañ leen di gëme mu ne wal iman bil malaika yakunu bit tasdiq bi wujudihim gëm gi ñuy gëm malaaka yi la sa jiitu mooy dëggal gi ñuy dëggal ne ñu am lañ loolu moo war a jiitu ndax am na sax ci philosophie yi ñu koy weddi ne malaaka du ay jëmm yoo xam ne yu am la yu ñu war a gëm waaye waxiin la rek maanaam buñ ne malaaka du jëmm waaye déedéet ñun ahlu sunna wal jamaa dañuy gëm bi wujudil malaika ne ñu am lañ ay jëmm lañ comme ni mu ñëw insha allah ci tegtal yi yu ami melokaan yooyu sax dañ koy gëmee noona mu ne wa ma dhukira lana min asmaihim mbooleem leen ñu nettali ci alquran ak sunna ci seeni tur dañuy gëm ne malaaka bu tudd turu sàngam am na wa ma dhukira lana min a'malihim mbooleem leen ñu nettali ci alquran ak sunna ci seeni mission yi ñuy taxawee seeni jëf malaaka yi def nangam malaaka yi def nangam malaaka yi def noona lañ koy gëmee mu ne qaala taala borom bi tabaraka wa taala wax na ni amana arrasulu bima unzila ilayhi min rabbihi walmuminuun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi di ñaari aaya yi mujj ci suratul baqara ay bi jiitu ci ñaari aaya yooyu borom bi tabaraka wa taala bi mu saxalale kii di yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku gëm la mboolem lañu wàcce ci moom mu jóge ci boroom tabaraka wa taala waaye mboolem way gëm yi dañoo gëm lii ci laaya ji mu tudd fi lenn ci ponk yooya mu ne kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi di ñeenti ponk ñoom ñépp gëm nañ boroom bi tabaraka wa taala gëm ay malaakaam gëm ay téeréem gëm ay yenenteem benn bu ci nekk dinañ ci ñëw ci ak faram-fàcc ci beneen laaya ja mu ne wa qaala taala laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib walakin albirra man amana billah walyawmi alaxir walmalaikati walkitaabi wannabiyin ba léegi ci ayatul baqara suratul baqara ba léegi ci laaya ji nga xam ne tudd na fi juróomi ponk ci juróom benn yooyu gannaaw bi mu jiitalee moom borom bi tabaraka wa taala ne ak mbaax du rek jubal gi ñu jubal xar kanam yi ci penku ak sow waaye ak mbaax sa dëgg-dëgg mu ngi tàmbalee ci gëm yàlla maanaam nit ki bu nekkoon ci kaw suuf di def mbooleem jaamu yàlla yi wala di def loo xam ne lu baax la te gëmut ponk yi kooku loolu du ko jëriñ moo tax mu ne walakin al birra man amana billah mbaax fa muy tàmbalee mooy gëm borom bi tabaraka wa taala wal yawmi al axir gëm lii di alaxira wal malaika gëm lii di malaaka yi wal kitaab gëm mboolem téere yi comme ni ko borom di waxee fii alkitaab la wax bul yaakaar na benn téere la al ji ci dugg moo tax mboolem téere yi yàlla mu sa wàcce da ciy dugg wan nabiyiin ak mboolem yenente yi nit ki gëm leen kon ci ñaari laaya yi saxal na fi lenn ci ponk yooya dina ñëw insha allah ci al qadar kadalika ni mu ñëw ci alquran
buñ delloo ci sunna mu ne wa fi saxiixi muslim min xadiisi Umar ibn al-Xattaab radiyallahu taala anhu at-tawiil boo demee ci saxiixi muslim di téere bi gën a wér ci kaw suuf gannaaw téere al-imaam al-Buxaari rahimahullahu taala di ñaari téere yi gën a wér gannaaw al-Qur'aan ci xadis bu gudd boo xam ne Umar ibn al-Xattaab radiyallahu taala anhu moo ko jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam siiwee ci xadisi Jibril moo tax mu ne fi su'aali Jibrila linnabiyi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam an al-iimaan ci xadis booba nga xam ne Jibril ñëw na laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ana lan mooy ngëm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy jàngal lan mooy ngëm te Jibril taxul woon waaye saxaaba yi ñoo taxoon da ko ne woon al imaanu an tu'mina billah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil aaxir wa tu'mina bil qadari xayrihi wa sharrihi ci xadis bu siiw xadis Jibril ndax ci lislaam la ko jëkk a laaj gannaaw gu mu laaj ko ci al iman gannaaw gu mu laaj ko ci al ihsaan gannaaw gu mu laaj ko ci as-saa Yonent bi muy tukki àddina Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko ne ki ñu koy laaj gënu koo xam ki ko koy laaj mu ko kon te nga ma xamal ay màndargaam fa axbirni an amaratiha mu limal ko fa lenn ci màndargay saa Jibril jóg ne warañ daal di dem bi mu demee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne saxaaba yi wala mu ne Umar mi solo xadis bi ci boppam ne atadri man as-saa'il ndax xam nga ki doon laaj kan la ñu ne ko allahu wa rasuluhu a'lam ki day yàlla ko yonenteem ñoo xam kan la ndax saxaaba yi ñoom yéemu woon nañ ci waa ji mais ba léegi xamuñu kan la ndax toog nañ seen biir jekki-jekki am ku ñëw Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala moom mi nettali xadiis bi nee na waa nit la koo xam ne mi ngi soloon yëre yu weex tàll kawar gaa nga ñuul kukk boo ko xoolee doo gis ci moom jeexiti tukki ndax jamono yooyu kuy tukki day feeñ ci moom dox lu sori wala nga war lu sori boo ñëwee da ngay poussière mbaa nga tilim wala nga sol yi amaa nga sol yëre yu weex tàll yaa ngi sa kawar nga ñuul kukk yaa ngi rafet jekki-jekki juux seen biir te wala yaarifuhu minna ahad ñu nit sunu biir waa Madina xamante nañ ndax Madina rëyul woon kenn xamu ko sunu biir waaw waa ji moom fu mu jógee loolu jaaxaloon nañu ñaareel bi muy laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko Yonent bi tontoo danaan ko wax nga dëgg nit nag ngay ñëwee di laaj ñu lay tontu nga wax nga dëgg men lii xamoon na ko kon loolu lépp jaaxaloon na leen mais ba léegi xamuñu kan la mu ne leen fa innahu Jibril ataakum yuallimukum diinakum kii day Jibril la ki fi ñëwoon Jibril la te la ko indi woon muy jàngal leen seen diine moom taxul woon muy laaj kon yéen la doon jàngal ci xadis boobu kon bi mu ko laajee ci al iman juróom-benn yii la ko wax ne ko mooy al iman gëm gi gëm borom bi tabaraka wa taala gëm ay malaakaam gëm ay téeréem gëm ay yenenteem gëm lii di alaaxira gëm lii di dogal la sa neex ak la sa naqari le comme benn bu su nekk dina si ñëw ci ak faram-fàcce ci almalaika gëm gi ñi gëm malaaka yi dañoo ami melokaan comme niñ ko waxee ay melokaan yoo xam ne borom bi tabaraka wa taala melal na leen ko ne noona lañu mel julli bi da koy gëm ne malaaka yi noonu lañ mel ndax gëm gi ñuy gëm malaaka yi borom xam ne dañuy wax ne dafa am iman mujmal am mufassal d'une manière générale dañuy gëm ne malaaka yi ñu am lañ lépp lu ñu wax ci ñoom dëgg la waaye ci ak faram-fàcce lépp loo xam ne ay détail la yu teg ci indi moo xam alquran ko indi wala xadiis yow jullit bi dangay gëm ne malaaka yi noona lañu mel moo tax mu ne waqad wasafahum allahu taala fi kitaabihi bi qawli borom bi tabaraka wa taala melal na leen ñoom malaaka yi ci téeréem bi ci ba mu waxee ne walahu man fi lsamawati wal ard wa man indahu la yastakbiruuna an cibaadatihi wala yastaxsiruun yusabbixuuna alleyla wannahaara la yafturuun loolu bokk na ci seeni melokaan borom bi tabaraka wa taala saxalee ne mbooleem li nekk ci asamaan yeeg suuf moom borom bi tabaraka wa taala moo ko moom ñeel na ko
yamul foofu mu teg ci maanaam gannaaw ba mu généraliser mbooleem li nekk ci asamaan ak suuf te malaaka yi dugg nañ ci waaye mu seppi leen ci ne wa man indahu ña nekk ak moom borom bi tabaraka wa taala te liñ ci jublu mooy malaaka yi nekk ci asamaan yi ndax asamaan boo ci dem rek comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettal dafa fees dell ak malaaka mi premier ciel deuxième ba septième ba kon loolu lañ jublu ci wa man indahu ñoom la borom bi tabaraka wa taala melal ne laa yastakbiruna an ibadatihi duñu am lenn ci ak rëy ci ak jaamu ko moom borom bi tabaraka duñu am lenn ci rëy ci jaamu ko dañoo dëkkee jaamu borom bi tabaraka wa taala ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis boobu di xadisul mi'raj ne amul asamaan si mawdi'u arbaa asaabi' fu ñeenti waaraam xaj lu dul malaaka nga fa ñee ngi taxaw ñee ngi sëgg ñee ngi sujud ñee ngi ruku ñoom ñëpp di jaamu borom bi tabaraka wa taala moo tax fi mu ne yusabbixuuna al-layla wan-nahaara laa yafturuun ñoo ngi sàbbaal borom bi tabaraka wa taala guddeeg bëccëg duñu dog loolu mooy ak futur duñu dog ci ak jaamu duñu arrêté mu waxaat ne bal ibaadun mukramuun laa yasbiquunahu bilqawli wa hum bi amrihi ya'maluun bi mu waxee ci malaaka yi mu ne li am ba am mooy ne ñoom ay jaam lañ malaaka yi ay jaam lañ yoo xam ne mukramuun ay jaam yu yàlla teral lañu bokk na ci seen melokaan laa yasbiquunahu bil qawl duñu jiitu borom bi tabaraka wa taala mukk ci kàddu duñ ko jiitu duñu jiitu ndigalam wa hum bi amrihi ya'maluun bal ndigalam lañuy jëfee saa su ne lu leen yàlla digal rek lañuy def melokaan yi bokk na ci lim lay dolli yow jullit bi xam màggaayu borom bi tabaraka wa taala ndax borom bi tabaraka wa taala bu fekkee am na mbindeef yu mel nii ñu toll ci ak màggaay malaaka yi fi ñu toll dëkk si di ko jaamu ak di ko sàbbaal di ko wéetal ana yeneen mbindeefam yi maanaam ñu mel ni doomu aadama ak jinne nga xam ne ñoom dañ koy moy malaaka yi ñoom duñ mooy borom bi ak fi ñu toll ak ni ñu màggee waaye duñ mooy yàlla subhanahu wa taala mun wa qaala taala inna alladina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun maanaam sorewul ak maanaa laay ji jiitu dafa wax ne ña nekk fa moom borom bi tabaraka wa taala di malaaka yi duñu rëy mukk ci jaamu ko ñoo ngi koy sàbbaal di ko sujuudal moom kese nag mu saxal ne kon ñoom ay jaamam lañ malaaka yi moo tax mu ne fa hum abidun lillahi taala ay jaami yàlla lañ lu ñu màgg ndax doomu aadama bariwaat na ak jinne dara bu màggee seen kanam rek ba ñu yéemu si dañuy dem ba di ko jaamu malaaka yi lu ñuy màgg ay jaami yàlla lañ wa xalqun min maxluqaatihi al-azima mbindeef lañ ci mbindeef yàlla yu màgg yi maanaam borom bi tabaraka wa taala mbindeefam dafa yéeme sànq ñu ngi fi wax ci yoolu géej li mu dëxëñ ci géej ci ay mbindeef yoo xam ne am na si yoo xam ne sax doomu aadama tegu ci bët malaaka yi ci mbindeefam yi gën a màgg la bokk moom borom bi tabaraka wa taala waaye ànd ak loolu nee na laa yastaxiquuna shay'an min al ibada lu ñuy màgg yeewu ñu lenn nag ci ñu leen di jaamu borom bi tabaraka wa taala dafa wax ni wa yawma yaxshuruhum jami'an thumma yaqulu lil malaikati a haulaai iyyakum kaanu ya'budun qaalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kaanu yacbuduuna aljinna aktharuhum bihim mu'minuun comme mu ko junjee sànq bari waa doomu aadama bu yéemoo ci dara rek dafay mujj di ko jaamu salaamaaleykum ëllëg yawmal qiyaama borom bi tabaraka wa taala nee na bu leen dekkilee ñoom ñëpp dajale leen loolu mooy wa yawma yaxshuruhum jamiican
bu dekkalee nit ñi dajale leen ñoom ñëpp fa moom borom bi tabaraka wa taala dafay wax ak malaaka yi ne leen summa yaqulu lil malaika a haulaai iyaakum kaanu yacbuduun waaw ndax ñii maanaam ñi daan bokkaale ak borom bi tabaraka wa taala si jinne yi ak nit ñi daan jaamu kudut yàlla subhanahu wa taala si jinne yi ak nit ñi waaw ndax ñii yéen lañ daan jaamu yéen malaaka yi ko defee malaaka yi tontu ko qaalu subhanaka anta waliyuna min dunihim tudd nañ sa màggaay ak sa sell ci kawe ci lépp loo xam ne ak wàññeeku la yow borom bi tabaraka wa taala yow doy nga ñu sëkk ak péete ci ñoom ndax yàlla mi leen di laaj moo gën a xam waaye da leen laaj foofa ngir awalan saxal lii nga xam ne mooy alxujja ak tiiñal ñi nga xam ne ñoo daan bokkaale ak borom bi tabaraka wa taala ñu ne ko bal kaanu yacbuduuna al jinna li am ba am na ñoom jinne yi lañ doon jaamu waaye jaamu ñu ñun malaaka yi ndax shayatin yi ñoo leen daan réeral jinne yi ñoo leen daan réeral aktharuhum bihim mu'minuun ñoo ngi nii ñu ëpp si ñoom lañu gëm maanaam jinne yi ñu ëpp si ñoom jinne yi lañu gëm ñoom seen biir maanaam jinne ak nit ñoo daan bokkaale ak yow borom bi tabaraka wa taala mais ñun malaaka yi ñu set lañ ci loola waxaat ne wa qaala taala wala ya'murakum an tattaxidu almalaikata wannabiyina arbaba ayamurukum bilkufri ba'da id antum muslimun ci ali imran ba léegi ci dàq li nga xam ne mooy jaamu gi aw nit di jaamu malaaka yi ndax am nañu leen di jaamu te malaaka yi bi ñu dàqee fii ne ñoom jaamuwuñ leen woon waaye jinne yi lañ doon jaamu liñ ci jublu mooy ñoom digaluñ leen ñu jaamu leen waaye shayatin yi ñoo leen yóbbee loolu ba am na ci nit ñuy jaamu malaaka yi comme ni ko al imam ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala saxri kadalik ci alqawaid al arbaa ci bi mu la limelee ñi nga xam ne dañoo wuute woon ci ceddo yi ku nekk ak li ngay jaamu mu ne minhum man ya'budu ash-shajar minhum man ya'budu al ahjar wal asnam minhum man ya'budu al malaika minhum man ya'budu al anbiya was salihin am nañu daan jaamu malaaka yi moo tax fi borom bi tabaraka wa taala ne buñ leen digal mukk ñuy jàppee malaaka yi ak yenente yi ay yàlla ak i boroom ndax dañ leen di digal ak kéefër gannaaw ba ngeen nekkee ay jullit maanaam jébbalu ci yàlla subhanahu wa taala ba noppi ñu leen di digal loolu ngeen koy def maanaam loolu warta nekk lii yëpp daf lay wan ne la malaaka yi kon lu ñuy màgg ak lu ñuy tedd duñ leen jaamu ba léegi mu ñëwaat ci seen melokaan ak ni leen yàlla bindee ñoom malaaka yi mu ne wa fi saxiixi muslim an aishata radiyallahu anha qaalat qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xuliqat almalaikatu min nuur wa xuliqa aljannu min maarijin min naar wa xuliqa aadamu mimma qad wusifa lakum xadiisu alimam muslim rahimahullah sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha nettali ko ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne malaaka yi day yàlla ci leer la leen bind malaaka yi ci leer la leen bind jinne yi nag ci sawara la leen bind sawara mooy matière bi mu bindee jinne yi comme ni nga xamee ne ak leer mooy matière bi mu bindee malaaka yi aadama nag nee na comme ni mu leen ko waxee ci alquran mimma wusifa lakum yaani min turab aadama moom ci suuf mooy matière bi mu ko bindee kon loolu mooy différence bi am diggante nit ak jinne ak malaaka bokkuñu matière bu ñu leen bindee bu dee nit cosaanam suuf la muy aadama bu dee jinne sawara la bu dee malaaka moom ci leer la ko borom bi tabaraka wa taala bindee mu ne wa min sifati xalqihim bokk na ci seen melokaan ba léegi ci ni leen borom bi tabaraka wa taala bindee anna lahum ajnihatan dañoo ami laaf malaaka yi dañoo ami laaf fa minhum man lahu janaxaan wa minhum man lahu thalatha
wa minhum man lahu arbaa wa hakada am na ci malaaka yi ñoo xam ne ñaar lañu am laaf buñ ne ñaar mooy côté bi ñaar côté bi ñaar am ñoo xam ne ñett côté bi ñetti laaf côté bi ñetti laaf am ñoo xam ne ñeent côté bi ñeenti laaf côté bi ñeenti laaf waxuma dunq nag laaf laa wax borom bi tabaraka wa taala fa wax ne alhamdulillahi fatiri samawati wal ard jaacili almalaikati rusulan uli ajniha مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير ci suur Faatir borom bi tabaaraka wa taala gannaaw gi mu feddale ak cant ñeel na ko moom mi bind asamaan yeeg suuf moom mi def malaaka yi ay ndaw di leen yabal rusulan malaaka yi yàlla subhanahu wa taala da leen yabal ci ndigalam ci ay mission loolu mooy rusulan tudde na leen ay rusul comme ni nga xamee ne dina ñëw insha allahu taala ñi jël ru doomu aadama bi tudde na leen loolu tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun bu fekkee ajalam dafa jot moom doomu aadama bi àppam jeex na ay ndawam muy malaaka yi ñoo koy faat te duñu gàttañal benn yoon maanaam bu heure booba jotee kon fii mu ne moom moo def malaaka yi ay rusul ñu di uli ajniha ñu nekk ñoo xam ne ay borom yi laaf lañ mathna ñaar thulaatha ñett rubaa ñeent yazidu fil xalqi ma yasha moom borom bi tabaraka wa taala nag mooy dolli ci mbindeefam yi lu ko soob maanaam lees déggee ci laay jooy mu am na malaaka yoo xam ne ëppale nañ loolu comme ni muy ñëwee insha allah ci Jibril inna allaha ala kulli shay'in qadir ndax moom borom bi tabaraka wa taala mooy aji kàttan ki am kàttan ci lépp wa fi sahih al-Bukhari an ibni Mas'ud radiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam ra'a Jibrila lahu 600 janaax noonu ci al-Bukhari xadis bu wér ci al-imam al-Bukhari solo ko Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu nettali ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne gis na Jibril ni ko yàlla bindee Jibril ci ni ko yàlla bindee mu ne Jibril ma nga am juróom benn téeméeri laaf 600 janaax mooy juróom benn téeméer 600 laaf la Jibril am 600 laaf te bu leen fàtte ne bi borom bi tabaaraka wa taala waree mbugal waa Sadum Jibril la yabaloon ci ñoom Jibril moo leen ronu dëkk ba la ronu ci laafam yëkkati leen ba waa asamaan di dégg sabi ginaar yeeg yuuxu muusi mu taw si ñoom comme ni ko borom bi tabaaraka wa taala nettale ay xeer yu tàng jër wëlbati leen Sadum kon foofu la Jibril toll ci kàttan mu ne 600 janaax la am maanaam juróom benn téeméeri laaf gannaaw gi mu teg ci maanaam tamit beneen xasiya bu leen borom bi tabaaraka wa taala defal mooy qudratuhum ala tashakkul ñuy mën di soppiku ci ndigalu yàlla subhanahu wa taala wa tax mu ne wa qad aqdarahum allahu taala ala tashakkuli bil ajsaami alxasana borom bi tabaaraka wa taala malaaka yi jox na leen kàttanub ñuy mën a soppeeku ci jël yeneen image yu rafet yoo xam ne da lay dikkee noonu doo xam ne kii malaaka la kama tamathala jibrilu alayhi salaam li maryama basharan sawiya comme ni ko borom bi tabaaraka wa taala nettali soot Maryam bi muy dikkal Maryam moom Jibril nit la ko dikkee nit ku rafet fekk Maryam woon sa àll ba di jaamu borom bi tabaaraka wa taala bi mu ñëwee ngir bégal ko doom nit la surat nit moo tax sax Maryam nit la ko yaakaaroon muslu ci yàlla ci moom ndax moom dafa dawoon fitna mu ne ko innama ana rasulu rabbiki man sa borom ma yabal ci yow li ahaba laki ghulaman zakiya
kon suura nit la indi وكما تمثلوا لإبراهيم عليه الصلاة والسلام عندما حلوا عليه ضيوفا مكرمين malaaka it ba ñu ñëw ci Ibrahim ay gan maanaam ay nit lañu indi image yu ay nit comme ay gan Ibrahim alayhi salaam jàpp ne ay ganam lañ commencé leen bëgg a teral dem rey gàtt defar ko ba mu baax indil leen xaniid ijil xaniid fa qarrabahu ilayhim qala ala taakuluun jàpp ne ay nit lay jëflanteel ba léegi xamul ne ñi ay malaaka lañ bi mu gisee ne nag ñoom kenn si ñoom yëkkatiwul loxoom di lekk mu tiit waaye nga may gante lekkuñu mu commencé am ak jaaxle si lañ ko dalalee ne ko ñun nag sa borooma ñu yónni ca Lóot lañ jëm gannaaw bañ ko bégalee ba noppi moom bégal ko nga xam ne mooy Isxaaq wa kama tamathalu li Lóot alayhi salaam indama jaa'u li inzal al-'adhab bi qawmihi wa nahwi dhalik kadhalik biñ demee ci Lóot ndax Lóot ak Ibrahim ñoo bokk jamono bal mbokkam la Lóot mbokkam la biñ jógee ci Ibrahim rek dañoo dem ci Lóot ngir mbugal aw nitam bi ñuy ñëw ci Lóot moo ñoom it ay suura nit maanaam image yu nit ñu rafet lañ duggee foofu ba waa dëkk ba maam mu ñëw waliyaadu billah wut si lañ tàmmoon di def muy am ngóor jigéen bëgg jël ganam yooyu mu jaaxle lool moom Lóot am leen xanaa sax boroom xel nekkul ci yéen sama gan yi ngeen bëgg maa gàcceel sama doomu jigéen yaa ngi nii kaay leen ma mayel ñu xam ngeen ñun soxlawuñu sa doom yu jigéen ñoom lañu bëgg malaaka yi daal di koy dalal ñii ñooñu tax a jóg yow bu la daral metti ñii ñooñu tax a jóg mbugal lañu indi ñoom suba rek moo maanaam fajar bu xar moo leen alaysa subhu bi qarib kon lim jublu ci lii mooy malaaka yi dañuy soppeeku di jël ay image yu nit dina ñëw insha allahu taala Jibril ñim daan dikkee yenente bi sallam ci ay façon la yenn saa muñ dikkee ko suratu bashar comme ni ñu ko waxee léegi ci xadis Jibril lu si bari daan na indi surat Dihya al kalbi ba boo ko gisee nga yàq ne Dihya nga gis Dihya al kalbi ci saxaaba yi la bokkoon waaye du Dihya ndax boo geesoo gis Dihya toog fële waaye kii dafa niroog Dihya rek wa radda allahu ala almushrikin alladina zaamu annahum banatu llah taala allah amma yaqulu adh-dhalimuna uluwan kabira ku ne ngeen borom bi tabaraka wa taala weddina yéefar yi doon fas si malaaka yi ne ñoom ay doomi yàlla yu jigéen lañ waliyadu billah ñoom yéefar yi ñoom bokkaalekat yi ceddo yi ñoom malaaka yi nañ leen jàppee woon mu ne ay doomi yàlla lañ ñooy ay doomam yu jigéen borom bi tabaraka wa taala wax leen ne wa qaalu ittaxada arrahmanu walada subhanahu bal cibaadun mukramuun laa yasbiquunahu bilqawl wa hum bi amrihi yacmaluun yaclamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum wa laa yashfacuuna illa liman irtadaa wa hum min xashyatihi mushfiquun borom bi tabaraka wa taala ne ñoom ceddo yi ñoom mbokkaalekat yi ñoom ñooy wax naan borom bi tabaraka wa taala dafa jàppe lenn ci mbindeef yi doom borom bi daal di sellal kawel boppam ci lépp loo xam ne ak wàññeekol di subhaana li am ba am mooy malaaka yi ay jaamam yu tedd lañ mi laay ja ñu romboon sànq laa yasbiquunahu bil qawl ba mu jeex mu waxaat ne fastaftihim ali rabbika albanaatu wa lahum albanuun ñoom ñi naan malaaka yi ay doomi yàlla yu jigéen lañ te ñoom bokkaalekat yooyu ak ceddo yooyu ñoo doon bañ ay doom yu jigéen ku si am doom yu jigéen am lu la metti ba yegg ci ray ko sax wala suul ko muy dund léegi nag ñoom doom yu góor yi la ñuy askanale seen bopp waaye doom yu jigéen moom yàlla moom doom yu jigéen waliyaadu billah moo tax mu ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waa laaj leen waaw ndax sa boroom moom mooy féetewoo jigéen ñi ñoom ñu féetewoo góor ñi ali rabbika albanaat wa lahum albanuun am xalaqna almalaikata inaathan wa hum shahidun
wala bi borom bi tabaraka wa taala di bind malaaka yi di leen def jigéen ñoom dañ koo fekke ku leen wax sax malaaka yi ay jigéen lañ kan moo leen wax sax malaaka yi ay jigéen lañ ndax borom bi mu leen di bind di leen def ay jigéen ñoom dañ koo fekke dañoo ñeme yàlla rek ndax naan sax malaaka yi jigéen lañ loolu al qawlu ala allah bi gayri ilm la ala innahum min ifkihim la yaquluun walada allah wa innahum la kaadibun astafa albanati ala albanin ma lakum kayfa taxkumuun afala tadakkaruun am lakum sultaanun mubin fa'tuu bikitaabikum in kuntum saadiqin ci ayaatu as-saaffaat borom bi tabaraka wa taala jàjji leen ne li am ba am mooy ñoom ci seenu kàcc ak neen rek lañu nekk di wax naan borom bi tabaraka wa taala dafa am doom wa innahum la kaadibuun mu dëgëral wax ji ne ñuy nar lañ ñuy wax lu dul dëgg lañ naka la lay féetewoo jigéen ñi yéen ngeen féetewoo góor ñi naka ngeen yi atte bu jàdd yoon boobu maa lakum kayfa taxkumuun balaayaatee jeex thumma qaala taala an il malaa'ika mu ne gannaaw gi borom bi tabaraka wa taala wax na lu jëm ci malaaka yi ba léegi wa ma minna illa lahu maqaamun ma'luum wa inna la naxnu as-saaffuuna wa inna la naxnu al-musabbixuun te laaya di borom bi tabaraka wa taala wax ci as-saaffaat ñëw na ci xadiisul mi'raaj bi Jibril di ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem ci premier asamaan deuxième troisième ba ci septième asamaan ci septième ciel bi Jibril yeggee foofu xamal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko léegi moom na wëy na continuer ndax moom foofu lay yem munu faa weesu ndax lan wa ma minna illa lahu maqaamun ma'luum kenn ku nekk ci ñoom am na tolluwaay boo xam ne bu ñu xam la foofu la yem munu faa weesu wax nañ la sànq ne la première asamaan am na ay malaaka yu fa nekk ñoom foofu rek kay seen place duñ fa weesu deuxième asamaan am na ay malaaka yu fa nekk duñ fa weesu foofu lañ yem ba troisième ba asamaan yi jeex Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci rañaaneem googa asamaan bu si nekk ba mu fa tollee wax na malaaka yi fa nekk ak même Yonent yi yàlla yónni woon ci kaw suuf kenn ku nekk ci ñoom asamaan ba nga féete waaye Jibril bi mu yeggee ci septième asamaan ba loolu la wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fii laay yem ba gis gi ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis ni ko yàlla bindee nga xam ne ñaari yoon la am dina ñëw insha allahu taala boobu mooy deuxième bi te Jibril bu ko ba mu ko ne fii laa yam bi mu ne wërëñ ne dafa jël suratul malak dal di naaw mu tudd ci ñoom Jibril ndax waxoon nañ sànq ne malaaka yi dañ leen di gëm imaan mufassal tur yi nga xam ne sax na ci alquran ak sunna ne kii noonu la tudd dañuy gëm ne noonu la tudd am na malaaka bu tudd Jibril am na malaaka bu melokaan wii mu ne minhum Jibrilu alayhi salaam bokk na ci malaaka yi ku ñu naan Jibril noonu la tudd wala nga ne Jibrail comme ni ñee ci yenn ahadis yi Jibril Jibrail yëpp benn boo ne Jibril moom mooy Jibrail comme ni nga waxee Israfil wala Mikail wala Mikaala ñu ci alquran noonu lañ tudd Jibril nee na al muwakkalu bil wahyi waxoon nañ sànq ci détail bu ñu gëmee malaaka bi ni mu tudd kadhalika mission bi ko borom bi tabaraka wa taala dénk ak la muy liggéey ñëw ci alquran ak sunna noonu lañ koy gëmee Jibril bokk na ci mission bi gën a màgg mooy moom la borom bi tabaraka wa taala dénk al wahyi mooy ay waxam moom borom bi tabaraka wa taala moo ko doon jottali di ko yóbbu ci ay yenente yàlla subhanahu wa taala borom bi melal ko ne ku wóor la moom Jibril al amin yàlla subhanahu da ko wóolu mu ku nekk ku wóor ku am kàttanit ci jottali mboolem li nga xam ne moom la borom bi tabaraka wa taala di wax di ko yeggale yenente yi bal sax malaaka yi mboolem lu borom bi tabaraka wa taala daan wax malaaka yi ci Jibril la koy jaarale ñu ñëwee ci xata ida fuzza an qulubihim qaalu maada qaala rabbuka qaala al-haqq
qalu alxaq wa huwa alaliyu alkabir bu borom bi tabaraka wa taala waxee dara ci wax yi malaaka yi ñoom dañuy daanu xëm bu ñu ximmalikoo di laajte lan la sunu borom wax ko defee ñu wax leen ne dëgg la wax leen li nga xam ne moom la borom bi tabaraka wa taala wax kadalik nam ñëwee ci xadiis ne borom bi tabaraka wa taala bu gërëmee ab jaamam bëgg ko day woo Jibril inna allaha yuhibbu fulanan fa ahibba borom bi tabaraka wa taala ku bëgg diw la kon nanga ko bëgg yow Jibril mboolem malaaka yi bëgg ko yàlla defal ko qabul ci kaw suuf jaam boobu kooku mooy Jibril kon nee na moom la yàlla dénk wax yi waaye du wax yi rek moom mooy mission waxoon nañ la fi sànq kadalika yenn saay yàlla na ko yónni ci mu mbugal aw nit moo tax yahud yi bëgguñu ko bi leen yenente bi sallallahu alayhi wasallam waxee Jibril comme ni mu ñëwee ci asbaabu nuzul ayat yi ñu leen wax sànq ci baqara mu ne kooku sunu aduwuna yanzilu bil ba's yahud yi loolu la ñu waxoon yenente bi sallallahu alayhi wasallam ne Jibril sunu noon la ndax moom mooy wàcce mbugal man kaana aduwan lillah li ayat al baqara loolu ko tax a wàcc kon bokk na ci mission am kadhalika mbugal aw nit qul man kaana aduwan li jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillah borom bi tabaraka wa taala ne yenente bi sallallahu alayhi wasallam ne leen képp ki nga xam ne nii noonu jibril la na xam ne jibril day alquran ji moo ko wàcc ci sa xol bu dee yow jibril sa noon la xamal ne jibril moom la yàlla wóolu ci waxyu mu wàcc ndax yahudi ñoom ñoo waxoon loolu alquran ji moo ko wàcc ci sab xol yow yenente bi sallallahu alayhi wasallam ci ndigalu borom bi tabaraka wa taala mu ne wa qad ra'aahu an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam fi al-abtah lahu 600 janaax jibril yenente bi sallallahu alayhi wasallam gis na ko jahran ni ko yàlla bindee foofee ñuy tuddee al abtah mooy boo génnee Makka mel ni kuy dem Mina al abtah foofu la ko gisee ndax bi muy njëkk a ñëw ci moom yenente bi sallallahu alayhi wasallam ñu ko waxee sànq suura nit la indi muy ca Hira bi alxuraan di njëkk a wàcc yenente bi sallallahu dafa toog ci biir grotte bi muy ci biir xuntuma jekki-jekki rek nit dugg si maanaam ku mel ni nit bu koy wax iqra boobu jëmmi nit la indi waaye bi yenente bi sallallahu alayhi wasallam jógee foofu di daw di dellu Makka dem ca sunu yaay Khadija radiyallahu ta'ala anha naan zammiluni ak dakkiruni bi ko malaaka bi di woowaat yaa ayyuhal muddaththir yaa ayyuhal muzammil nee na ci abtah dafa teen fa idha huwa Jibril yaani saddal ufuq dafa fees dell asamaan si ufuq mooy boo xoolee ba fi sa bët yam lépp Jibril la loolu la jublu fii ne gis na ko ci al abtah walahu 600 janaax mu am 600 laaf moom Jibril wa qad sadda 'idhamu xalqihi al ufuq mu fat li nga xam ne mooy asamaan si gisatul lu dul Jibril thumma ra'aahu laylata al mi'raj mu gisaat ko deuxième fois yenente bi sallallahu alayhi wasallam gisaat na Jibril ayda fi sama ci kaw asamaan ya kama qaala ta'ala wa laqad ra'aahu nazlatan uxraa 'inda sidratil muntahaa 'indahaa jannatul ma'waa foofee ca sidratul muntahaa la ko gisaatee ba ko Jibril naan ko fii laay yem mënuma dépasser fii yow yaay continuer mu ne bim ne wërëñ dafa jël suuratul malak mu geesu gis ko muy naaw walam yarahu fi suuratihi illa haatayni al marratayn yenente bi sallallahu alayhi wasallam masta gis Jibril jahran ni ko yàlla bindee lu dul ñaari yoon yi wa amma baqiyatul awqaat yeneen yoon yi ci des yépp fa fi suurati rajul daan ñëw indi image yu nit wa gaaliban fi suurati dihyatil kalbi lu ci bare bari nag image yu Dihya la daan indi Dihya al kalbi kan ci saxaaba yi la woon image yu Dihya la daan niru moom la daan niru qaala allahu taala fi Jibril mu ne borom bi tabaraka wa taala wax na ci moom Jibril innahu la qawlu rasulin karim di quwwatin inda dhil arshi makin mutaa'in thumma amin wa ma saahibukum bi majnun wa laqad ra'aahu bil ufuqil mubin ci at-takwir borom bi tabaraka wa taala tagg Jibril
ne alquran ji waxi sunu ndaw la bu tedd al imam ibn al qayyim rahimahullah fi wax ne fii maanaam askanale gi ñu askanale wax ji ne waxi jibril la askanalu tabliig la comme niñ koy askanale yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wa ma huwa bi qawli shaa'ir maanaam alquran ji waxi borom bi la tabaraka wa taala buñ ne waxi jibril la wala waxi yenente bi la ci jottali jibril da koo jottali yenente bi sallam da koo jottali mais sa dëgg-dëgg wax kañ koy askanale mooy ka ko wax mooy borom ka ko wax maanaam bu ma Moussa mi yabalee ma ñëw ci Usmaan dama na ko Moussa nee na kon waxi Moussa la man dama jottali rek alquran ji waxi borom bi la tabaraka wa taala jibril dafa jottali yenente bi sallallahu alayhi wasallam dafa jottali mu ne di quwa jibril borom kattan la di quwa bokk na ci ay melokaanam borom kattan la inda dil arshi makin ku am doya la ku am place bu kawe la fa borom bi tabaraka wa taala mi nga xam ne mooy borom arsh moom jibril muta'in thamma ku ñuy topp la foofa ndax mooy seen njiit mooy njiitu malaaka yi amin ku wóor la li yëpp ay melokaanam la borom bi tabaraka wa taala nee na jibril ku ñuy topp la ci asamaan maanaam malaaka yi dañuy topp ci ndigalam waaye ku wóor la ci li ko yàlla yónni al imam Ibn Qayyim ba léegi dafay wax ne ñaari melokaan yi daje ci jibril muy ak kóolite aku kàttan maanaam yoon joxul benn yoon wala mu lottu ci jottali li ko yàlla sant waaye ku si am kóolite layit ndax nee na ñaar yi yenn saay mu fàddu ci mbindeef yi mën naa yónni nit mu am kàttan lool ci jottali sama yóbbante wala yóbbu ko fa mu war a yegg mais est-ce que kóolite gaa nga fa mën naa am kóolite waaye amul doole am na kóolite lool nag ndeysaan liñ ko dénk bëgg na koo sàmm lool bëgg na koo yeggale fa mu ko bëgg a yeggale waaye amul kàttan ku faible la ci yeggale ko fa mu war a yegg waaye jibril ñaar yi dañoo daje ci moom dafa am kàttan ba noppi ku wóor la loolu la ayaat yi saxal mu wëlbatiku ci yenente bi nag sallallahu alayhi wasallam ne yéefar yi liñ ko doon tuumaal naan dafa dof wa ma saahibukum bi majnun doful de wa laqad ra'aahu bil ufuqil mubin gis na jibril gis na ko comme li ñu waxee sànq ci al abtah ba saddal ufuq ba mu fatt li nga xam ne moom mooy asamaan si ba fi sa bët yam kon kooku mooy jibril mu teg ci kii di mikail mu ne wa minhum mikail alayhi salaam mikail nekk malaaka boo xam ne it turam ñëw na ci alquran ak sunna mu ne wa huwa al muwakkalu bil qatri moom la borom bi tabaraka wa taala dénk li nga xam ne mooy taw bi lépp luy wàcc ci taw moom ak ña koy jàppale moo ko jiite moom mikail wa tasaarifihi te mooy toftale ko ak yeggale ko fu mu war a yegg ila xaytu amarahu allahu azza wa jalla ba mu yegg fépp fu ko yàlla digal ndox mooma war na faa yegg mikail mooy toppatoo lool axraja al imaamu ahmad an anas anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaala li jibril man al imaamu ahmad soloona xadiis bu wér yenente bi sallallahu alayhi wa sallam muy xadiisu anas yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon jibril ne ko maa lii lam ara mikaila daaxikan qat waa jibril lan moo tax mikail moom musuma ko gis muy reetaan fa qaal maa daxika mikailu mundu xuliqati nnaar mu ne ko mikail bi yàlla bindee sawara ba léegi la gëj a ree bi yàlla bindee sawara ba léegi mësta reetaan te moom taxul borom bi tabaraka wa taala bind sawara waaye ci la gëjee reetaan nee na loolu tax jibril loolu tax yenente bi sallallahu alayhi wasallam maanaam jibril loolu la ko wax ne moo tax mikail du reetaan qala allahu taala fi mikail man kaana aduwan lillah wa malaikatihi wa rusulihi wa jibrila wa mikala fa inna allaha aduwwun lilkafirin bi yahudi waxee ne jibril seenub noon la leen képp ki nga xam ne noonu bi yàlla nga nekk noonu malaaka yi
nekk noonu ay ndawam moom borom bi tabaraka wa taala muy yenente yi mu sepp si malaaka yi gannaaw bi mu généralisé malaikati yi waaye mu ne wa jibrila wa mikaala borom di wax ci seppi googu maanaam dayoo gi ñaari malaaka yi am mu ne nga nekk noonu jibril nekk noonu mikaal na nga yëg ne fa inna allaha aduwwun lil kafirin borom bi tabaraka wa taala mooy noonu yéefari yow ka ngay noonool piitig borom bi la tabaraka wa taala yow xamal ne borom bi tabaraka wa taala nga noonool mooy sab noonu mu bokk ci malaaka yooyu israfil mu ne wa minhum israfil wa huwa al muwakkalu bis suur noonu la tudd israfil li tax ñuy wax lii dañu junjoon liñ jiitaloon ne tur yi ndax dafa sax ci alquran ak sunna nit ki amul droit di tudd benn tur naan malaaka sàngam noonu la tudd te jëlee ko ci alquran wala sunna su wér nga dem ci am njibarkat mu jox la ab tur ne la lii ci turu malaaka yi la bokk dee koy nangam waxul dëgg wala mu ñëw ci xadis boo xam ne wérul waroo ko bu dee xadis ba wérul waroo ko gëm waroo jàpp ne lii tur comme ñi ñëw ci malakul mawt am na ci ahadis yu mu ñëw naan Azraïl la tudd waaye ndax dañ koy saxal te xadis bi wérul déedéet dañuy yem rek ci malakul mawt ndax noonu la alquran indi qul yatawaffakum malakul mawt alladi wukkila bikum malakul mawt la ko yàlla tuddee malik naam yàlla tuddee na ko malik wa qaalu ya maliku li yaqdi alayna rabbuk qaala innakum makithun muy xaazinu naar muy malaaka bi yàlla dénk sawara mooy malik kadalika mboolem yi nga xam ne sax na ci alquran wala sunna dañ koy saxal léegi israfil nee na moom la borom bi tabaraka wa taala dénk lii di assuur al muwakkal bis suur te mooy mbiib ak yuuxu ci li nga xam ne mooy buftu bi yanfuxu fihi thalatha nafaxaatin bi amri rabbihi azza wa jalla mu war see mbiib ñetti yoon mooy li gën a wér ci waxi borom xam-xam yi ndax borom wuute na ñaata la ñenn ñu ne ñaar la ñaari nafxa moo am ci borom xam ñu ne ñetti nafxa moo am ci borom xam ñu dem sax ba ne ñeenti nafxa la mais li gën a wér mooy ñett la lii mu wax fii nafxatul faza yuuxu bu njëkk bi tiitaange lay jural mbindee fi ñëpp dañuy tiit nafxatu saaqi bu yuuxu waatee ñëpp dee dara des ci kaw suuf wa nafxatul qiyaam ak bu yuuxu waatee nit ñi wala dekki génn seeni bàmmeel li rabbil alamin nafxatul qiyaam li rabbil alamin ngir jóg wuy ji nga xam ne mooy borom bi tabaraka wa taala mu ne wa haa'ulaa'i thalaatha ñetti malaaka yi di jibril ak mikail ak israfil hum alladina dakarahum annabiyu sallallahu alayhi wa sallam fi du'aa'ihi min salaati lleyl ñoom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan tudd ci ak ñaanam ci bu daan julli guddi bu daan wax naan allahumma rabba jibraila wa mikaila wa israfil faatira alsamawati wal ard aalima alghaybi walshahada anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yaxtalifuun ihdinii lima xtulifa fiihi min alxaqi biidnik innaka tahdi man tashaau ila siraatin mustaqim ñu ñaan gu am solo ci xadis bi xadis imam muslim xadis bu wér la ñu ñaan gu am solo boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko daan ñaan daan jaaree ci turu borom bi tabaraka wa taala li ñu tuddee balaa ngay ñaan nga kañ ko moom borom bi tabaraka wa taala moom mi nga xam ne nee na mooy boroomu Jibrail ak Mikaayil ak Israfil moom mi bind asamaan ak suuf moom mi xam kumpa ak li feeñ yow mi nga xam ne ay atte ci say diggante ay jaam ci luñ daan wuute yow yàlla nang ma jubal ci mbooleem li nga xam ne dañ ci wuute ci dëgg ndaxte day yow yaay jubal ku la soob ci sa siraatul mustaqim borom mi dañuy wax ne ñaan gi dafa am solo lool kenn ku nekk du ko soxla di ko ñaan mbooleem wuute yi am ci nit ñi yàlla jubal la ci ba ci sax mbooleem yi wuute yi am ci wal islam biir waxuma la sax nit ñi mbindeef yi nga xam ne kenn ku nekk ak la muy jaamu ak diine ñu nekk waaye ci biir l'islam même wuute yi am sax ci wal islam
ak wuute yi am ci diggante waromi xam-xam yi ak wuute yi am ci diggante fitan yi xew ci biir lislaam da nga saa soxla ak njub da nga saa soxla borom bi tabaraka wa taala di la wan dëgg di dëgëral sa tànk ci dëgg wa fi sunan an-nasaa'i an aisha radiyallahu anha annaha qaalat qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam allahumma rabba jibra'ila wa mikaa'ila wa rabba israafila a'uudu bika min harri an-naar wa min adaabi al-qabr ñaan gi it Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko ñaan dafa daan jaare ci ne moom mooy boroom Jibril ak Mikaayil di boroom Israafil maa ngi muslu ci yow nga musal ma ci tàngaayu sawara waaye nga musal ma ci li nga xam ne moom mooy bàmmeel ci ak tënk mu ne malakul mawt kadalika ci malaaka yooyu la bokk wa minhum malakul mawt wa huwa muwakkalu bi qabd al arwaax te moom la yàlla dénk muy jël ruu yi ci képp gi nga xam ne sa àpp jot na moom mooy jël si sag ruu borom bi tabaraka wa taala wax ne qul yatawaffaakum malakul mawt alladi wukkila bikum thumma ila rabbikum turja'un moom malakul mawt moo leen di faat moom mi nga xam ne loola lañ ko dénk gannaaw gi ngeen dellu seen borom tabaraka wa taala am na nag ñu koy jàppale ci loolu comme niñ ko junjee ci laaya ñu waxoon sànq ci tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritun foofu mbooloo la leen def maanaam ñiy faat doomu aadama bi mbooloo la leen def foofu tawaffatu rusuluna malakul mawt nag moo leen jiite kadalika ci xadiisul bara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nit ki bu nekkee ci jeexantalu ak dundam jublu àllaaxira ay malaaka ñooy wàcc jóge asamaan ñëw toog foofu maddal basar moom mi tëdd day bu gisee bu xoolee ba fi bëtam yam wala boo xoolee ba fi sa bët yam lépp ay malaaka la ñuy nekk ñu toog di xaar mu ne kii mujjee wàcc ci ñoom malakul mawt ñu ngi ko bàyyil nee na fi féeteeg bopp ba bu ñëwee fa yajlisu inda ra'sihi fa féeteeg bopp ba lay toog moom bu ñëwee rek li muy def mooy mission mooy ayatuha ruux yow ruu gi génnal wuy ji sa borom kon mbooloo lañ waaye malakul mawt moo leen jiite am ñu ñuy tuddee alxafada malaaka yoo xam ne seen mission mooy sàmm jaam bi ak sàmm sécurité jaam bi wa minhum almalaika almuwakkaluuna bi xifdi bani aadam fi kulli xaalaatihi min xillin wa safarin wa nawmin wa yaqada xool leen borom bi tabaaraka wa taala ni mu fonkee doomu aadama malaaka yoo xam ne ñoom seen mission mooy sàmm doomu aadama bi ci mboolem ay axwaalam moo xam ci nee na ci dafa nekk tukkiwul nekk ci xadar wala mu nekk ci tukki wala muy nelaw wala muy yeew ñoo ngeeg moom di ko sàmm maanaam tey kilifa bu génnoon fii moom président de la république la wala keneen gaa yi dar ko sécurité boobu topp ko yow jullit bi am na sécurité bu raw boobu wala yow jaam bi boo xam ne yow yëgoo ko sax doo koy sentir te ñi ngi lay sàmmal sa sécurité sawaa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bih wa man mustaxfin billeyli wa saaribun binnahaar lahu mu'aqibaatun min bayni yadayhi wa min xalfihi yaxfaduunahu min amrillah balaa ja jeex borom bi tabaaraka wa taala ne lahu mu'aqibaat ñoom malaaka yooyu ñooy al mu'aqibaat min bayni yadayhi wa min xalfihi maanaam sa kanam ak sa ginnaaw yépp ñoo ngi la dar yaxfaduunahu min amrillah ñoo lay sàmm ci ndigalu borom bi tabaraka wa taala ak mbiram moo tax ibnu abbas nee na qaala ibnu abbas fi qawlihi lahu muaqibaat bi mu koy firi laay ji mu ne malaa'ikatun yaxfaduunahu min bayni yadayhi wa min xalfihi fa ida jaa qadaruhu xallaw anhu ay malaaka lañ yoo xam ne ñooy sàmm jaam bi ci kanamam ak fi ko féete ginnaaw waxoon naa sànq maanaam bokk na ci li nit ki di jëriñoo ci pas-pas bu wér ak gëm xoolal ma ponk bi ma gëm malaaka yi ak ni nga leen war a gëmee ak mboolem li yàlla wax ci ñoom ak yenente bi sallallahu alayhi wasallam ngëm gi muy def ci nit ki ak fiqa ak dal imagineel koo xam ne moom kóoliteem ak dalam mi ngi ko wékk ci
ay téere wala bu génnee mi ngi tiit fii mi ngi nit dina ma njibar nit dina ma nangam xamul ne borom bi tabaraka wa taala moo koy sàmm te waajalal na ko maanaam bokk ci yërmandeem boole ko ay malaaka yu koy sàmm yow malaaka yi ñu la wax ci seenu kàttan ak seenu ku ñuy sàmm yow lan ngay ragal ludul comme ni ko Ibnu Abbas waxee fii fa ida jaa qadaruhu xallaw anhu bu loo xam ne nag ndogalu yàlla ko bind ci jaam boobu moom faw du jaas loolu moom bu jotee malaaka yi dañuy écarté wu loolu dal sa kaw loolu mooy fa ida jaa qadaruhu xallaw anhu am ñu ñuy tuddee alkiram alkatibun mooy malaaka yi nga xam ne ñooy sàmm jëfi jaam bi di ko bind wa minhum alkiram alkatibun bokk na ci ñoom malaaka yooyu wa hum alladina yaktubuuna amal alibadi min xayrin wa shar mooy ñi nga xam ne ñooy bind jëfi jaam bi moo xam lu baax la wala lu bon lu jaam bi jëf ak lu mu wax dañ koy bind maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid waxaat fii ne wa inna alaykum la xaafidin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun am na ñu leen tiim ñoo xam ne xaafidin lañ ñuy sàmm seeni jëf lañ kiraaman ñu tedd lañ ñoo xam ne katibin ñuy bind mboolem li ngeen di def la mboolem li ngeen di def te ñu xam lañ mboolem li ngeen di def ñoom malaaka yooyu lu ngeen def lu ne ñu ngi koy bind di ko dajale di ko yóbbul borom bi tabaraka wa taala yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na woor altine ak alxamis buñ ko laajee mu ne ñaari bis la yoo xam ne malaaka yi dañ ci gaaral jëfi jaam yi fa borom bi tabaraka wa taala mu ne wa uhibbu an yu'rada amali wa ana saa'im ma mébét nag bëgg bu ñuy gaaral samay jëf fa borom bi fekk ma woor kadalik lam wax ci xadis ne yataaqabuuna fiikum malaikatun billeyli wa malaikatun binnahaar bis bu nekk malaaka yi dañuy remplaçante maanaam fajar gu ne dafa am ñuy ñëw ñi fanaan ñun ñooña dellu ñooñu ñëw ak tàkkusaan gu nekk ñii dañuy dem ñii di ñëw ñii di dem ñii di ñëw alxamis bu jot nag altine ñu gaaral borom bi tabaraka wa taala say jëf yow jaam mu jeexale dañuy jeexale li nga xam ne ci malaaka yi mooy kathratu almalaika seen bariwaay wa qad axbara sallallahu alayhi wa sallam anna albayt alma'mur fi as-samaa'i yadxuluhu wa fi riwaaya yusalli fihi kulla yawmin 70 alfa malakin thumma la ya'uduuna ilayhi aaxira ma alayhim bokk na liy wane seenu bariwaay ñoom malaaka yooyu am néeg boo xam ne moom la ñuy tuddee al baytul ma'mur nekk ca asamaan comme ni kaaba mel ci suuf nit ñi di dem ci kaaba ga di ko wër baytul ma'mur noonu la mel ci asamaan malaaka yi dañ koy wër di fa jaamu borom bi tabaraka wa taala yenente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne bis bu nekk 70,000 malaaka dinañ wër néeg booba dem seen yoon te ku ko xësa mës wër benn yoon dootoo fa ñëwati ba faw bi ko yàlla bindee ba ilaa masha allah maanaam bis bu nekk 70,000 malaaka ñooy ñëw ñoo xam ne dootuñu ñëwati bis bu nekk 70,000 ba kon kenn xamul te waxoon naa leen sax asamaan yi ak ni ñu yaato yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne amul mawdi'u 4 asaabi' lu malaakaa nga fa bal li gën a wane seen bari waaye nit ku nekk yaa ngi ànd ak ay malaak kon ñu bari lañ ñoo xam ne laa ya'lamu adadahum illa alladi xalaqahum kenn xamul seenu lim ku dul ki leen bind moom borom bi tabaraka wa taala mu jeexale nag ci ponk bi kiy weddi amuk malaaka yi wala di weddi leen loo xam ne lu sax la ci alquran rek lu yàlla nettal ci ñoom wala lu sax ci sunna mu ne wa man ankara wujud al malaika faqad kafara bi ijma'i al muslimin képp ku weddi amuk malaaka yi kooku dafay génn ci diine dafay nekk ab yéefar ci loo xam ne consensus la ci mboolem moroomi xam-xami lislaam ndax dafa weddi loo xam ne lu sax ci alquran la dafa weddi loo xam ne lu sax ci sunna la
dafa wedd loo xam ne lu boroom xam-xam yëpp dëppoo ne ñu am lañ moo tax mu ne borom bi tabaraka wa taala wax ne wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir faqad dalla dalalan ba'ida képp ku weddi borom bi tabaraka wa taala weddi ay malaakaam weddi ay téeréem weddi ay yonenteem weddi lii di àllaaxira kooku day sànku na réer gu sore léegi weddi malaaka yi nag na ma ko waxee woon nit ñi am nañ ci ay kuréel am ñoo xam ne dañ naan sax malaaka yi ñoom amuñu am ñoo xam ne ci yenn philosophie dañ naan la waaw malaaka am nañ mais du ngeen ngeen ko jàppee ay kii la rek ay xayaalaat ay kii la ay pouvoir la yoo xam ne mais du xaqiiqa loolu dafa bokk ci weddi malaaka weddi amuk malaaka yi ndax wax nañ la fii ci texte yi seeni melokaan ak ni leen borom bi tabaaraka wa taala melalee ak ni leen yenente bi sallallahu alayhi wa sallam melalee yow nag ngay def ak melokaan yooyu ngay ñëw dàq loolu lépp nga ne déedéet ay malaaka moom ay kii la rek loolu lépp dafa bokk ci weddi ponk bu mag bi kon lii mooy deuxième ponk ci arkaanu al iman wax naa ne benn bu nekk ci ponk yooyu dina si ñëw ci ak faam fàcce وفق الله الجميع لما يحب ويرضاه صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين